Rewmi 24 TV. mi nga ko kon sabar ya ak tama ya ña nga ca biir ca parrainage ba kon boog ma ngay neex ndax patriote yi jamono yi daal ñoom ña ngay bëggee rek di parrainer waaye di joxe xaalis di joxe ay berne léegi nag ña ngay rek woo tamakat ya ñuy tëgg rek ñuy pàkkar ñi rek di feete rek seen parrainage yi nga xamante ne rek ña nga cee am yaakaar bu baax ne Bassirou Diomaye Faye dina am ndam ci lii ñu sumb kon boog mi nga ko waa Pastef daal kon jamono yi rek foofee lañu mujjee ndax rek bu ñu xoolee am na ci ñeneen ñoo xamante ne rek ñi nga jël rek tamakat ba rek daal mu leen di tëggal rek ngir rek ñi mën a bànneexu ca la nga xamante nag moom la ñu def muy parrainage yi kon daal lii rek musul am ci benn opposant fii ci Sénégal